الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم TV maa leen nuyu di leen ziar ngeen ñëwaat nag seen émission ganu koor tey ñu nekk fan ñu ngi fii Yoff ki nga xam ne moo ngi dalal fii tey Yoff di imaam Cheikh Gueye ngeen gën koo miin ca kër ga muy def émission gëneelu koor may nuyu sama cheikh murabbi Cheikh Mouhamed Lamine Gueye di ko ñaanal yàlla gudd fan ak weer di ñaanal borom kër gi tamit yàlla defal ko jàmm may nuyu sëriñ Abdou Fatah Sall di ko nuyu di ko ziar bu baax a baax di nuyu tonton Ndiouga saa yi ma koy nuyu sama xel day daal di dem ci orphelin yi nga xam ne ñoo nekk bopp ñi nekk ci Pout ak ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca jam ñaajo ma leen di ñaanal yàlla suñu borom def leen ay xaafisul Quran ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag comme ni ma leen ko waxee yéen a ngi seen émission ganu koor ki ñi dalal muy imam Cheikh Gueye imam maa ngi leen nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Amina ñu ngi sant yàlla bu baax di ko gërëm ci xéewalam yu màgg yu rëy yim ñuy defal tabaarakallahu may nañu ñu teewee ren koor gi yàlla nañ ko mottaleeg sago te yàlla may nañu teewee déwén ñun ñëpp kenn bañ a manqué ànd ak wér ci yaram yi ci ruux yi julli ci sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam ñu ñaan yàlla na yàlla yokk suñu cafeel ci moom yàlla na yàlla yokk suñu mahabba ci moom di yëkkati kàddu nuyoo jëlee ko ci sa loxo tabaarakallah jotal ci képp koo xam ni mu ngi seetaan Shabiba TV ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen wax bismillah itam ahlan wa sahlan marhaban bikum macha allah imam Mouhamed macha allah imam Cheikh ma lay ziare bu baax a baax di wax ne tey nag ñi ngi jëm ci ñi ngi nekk ci 10e jour mu nekk fukki fan yi mujj yi ci koor gi tey ñii di wax ixtikaaf ñii di wax xiyaamul layli tey ndax am na différence entre ixtikaaf ak xiyaamul layli waa itikaaf ak xiyaamul layli du benn xiyaamul layli moom depuis bi koor gi dooree wala sax avant koor gi nit ñi war nañ koo di def qiyaamul layl mooy taxawee guddi gi yëpp di naafila loolu nag alquran moom moo ko jàngale yàlla moo wax ak yonent sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila loolu moo tax mag ñi ñoom bis bu nekk diggante 3 heures du matin 4 heures du matin dana fekk ñu taxaw di jaamu yàlla subhaanahu wa taala di ci def ay tarawih di def qiyaamul layli ci la ñuy def sax seeni naafila salaatu tasbix yi ëpp ci waxtu yooyu lañ koy def kon loolu moom mooy qiyaamul layl am na ci ñoo xam ni bu koor gi tëroo rek dañuy jël fukki fan yu njëkk yi ñu tëral benn kaamil mais moom lay naafila fukki fanu digg bi ñu jëlaat beneen kaamil fukki fanu bu mujj bi ñu jëlaat benn ñu am ñett kaamil léegi nag am ñoo xam ni bis bu nekk dañuy am ñaari xisib ci alquran ñaari xisib la ñuy am chaque jour bu koy defee weer wi wuy jeex fekk ñu jeexal kaamil bi ndax kaamil bi xam nga 60 xisib la bu ñu jëlee chaque jour 2 xisib balaa weer wi day fekk booba ñu jeexal kaamil bi qiyaamul layl nag li ci nekk ci ngëneel kenn xamul lu mu toll loolu xajul ci émission bi i'tikaaf nag yàlla moo ñu ko sant waaye du force xam nga bi mu lay jàngal ci chahru ramadan alladi unsila fihi alquran di wax koor nu muy doxee bi mu ñëwee ba ñu war a dog koor ci bu jant bi sowee ba maanaam bi fajar gi xaree ba jant bi soo lim ci teg mooy i'tikaaf moo tax mu ni wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fi l masajid maanaam fukki fan yu mujj yi dañuy bàyyi kër yi bàyyi soxna yi i'tikaaf nag góor ñee koy def waaye du jigéen ñi góor ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yu mujj yi rek day wax saxaabatul kiraam yi nañ leen dem ci néegu yàlla ba ñu nekk fa fa la ñuy ndogoo fa la ñuy xëddee fa la ñuy yendu def tafsirul quran yi yépp fa lañ koy defee fukki fan yi léegi nag léeg-léeg dafa am soxna yi ñoo xam ne bu ñu ñëwee indil leen ndogu wala yu demee noonu dañ fay bëgg a toog moo tax yàlla ne leen nag wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid de bu leen joteeg seen soxna yi fekk booba yéen a ngi def i'tikaaf ci jàkk ji ku ci bëgg a joteeg sa soxna demal sa kër gis nga
moo tax itikaaf bokk na ci shurut yi mooy boo xasee ba dugg ci rek amatoo droit dellu gannaaw. macha allah ixtifaar soo xasee ba dugg ci amatoo droit dellu ginnaaw tey kon xiyaamul layli jullit bi war na ko mën a def ci ndorteelu koor gi. bi mu ko commencé rek war na ko démarrer. mais ixtikaaf yi moom day xaar ba nga xam ne 10 jours yi mujj yi la mu di ko def. te liñ ci gën a sopp mooy góor ñi di ko def. yaakaar naa ne loolu leer na ci nopp téléspectateurs yi. tey suñu borom à chaque fois suñu digalee ñu def fa ay ngëneel am na ngëneel yoo xam daf ko ci def. ndax tey dañuy ci mois bonus lañ nekk. donte doorte mi ngi tàggoo mais ci fukki fan yi mujj yi mu am ngëneel yoo xam ne daf ko ci def ixtifaar bi bokk tey yëpp yan ngëneel lay def ci ixtifaar bi nga xam ne ñun war nañ ko def. waaw xam nga ay itikaaf dafay setal xol xam nga dañuy wax ni xol la ko mën a wulli ba mu nooy mooy zikra. zikra nag nekkul ni rek da ngay tudd yàlla rek laa ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah wala yooyu mais zikr julli zikr la jàng alquran zikr la. loolu moo tax ñoom ñu xam ni nag loolu moo mën a defar seen xol. beneen bi mooy néegu yàlla jaamu yàlla ba nga fay def day wuute ak jaamu yàlla ba ngay def feneen furul ci jàkk ji. jàkk ji dafa am beneen ngëneel bu ko yàlla defal mooy yow booy julli sa kër da ngay am benn mais booy julli ci jàkk ji 25 ngay am. parce que jàkk du kenn fay julli mbooloo fay julli. te yàlla nee na julli mbooloo man yàlla du ma ko delloo mukk loolu mooy premier ngëneel bi. beneen bi mooy def ko ci ndigalu borom bi. maanaam dafa nekk naafila boo xam ni yaa ngi koy def ci ndigalu borom bi. moo tax ñu ni boo ko defee dañ lay bindal yooluk Medinatu Nuur maanaam dëkk comme ñu ni Sénégal gi yëpp fees dell ak leer. moom lañ lay bindal yool wu tol noonu. xam nga Sénégal rëy na. tey bu feesee dell ak leer ñu jël leer boobu bindal la ko yow mi dem ci jàkk ja di jaamu yàlla mais loolu kenn xamul nu mu toll. am ñu ni du Médina maanaam du dëkk yii comme Sénégal wala beneen dëkk mais Médinatul Munawwara lañ ci jublu te ku ne xam na ni Médina boo fa jullee benn raka ñu bindal la 1000 raka 1000 raka léegi ñu ni danañ la bindal yoolu ñiy julli Médina yool wa ñuy am yool woowu lan lay bindal. kon ça veut dire que benn raka boo julli ñu bindal la 1000 raka xam nga loolu bari na kenn xamul nu mu toll. bokk na ci ngëneel yi mooy dajaloo bi ñuy dajaloo parce que yàlla yonent bi da doon wax ni aljamaatu rahma. gis nga mbooloo jullit nag la ci jublu. yërmande daf fay wàcc xam nga lu tax parce que yàlla subhanahu wa taala fépp fu mbooloo jullit daje rek day jabal malaikatu rahmaan yi ñu wàcc. yàlla ne leen wax laaj leen sama jaam yooyu lan la ñu bëgg ma defal leen ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nag mbooloo moomu daje te yàlla tax ñuy wax ba bëñ yi feeñ mooy ñu dem ba bëgg mbëgg boobu ñuy bëgg nag yàlla dafay bëgg ci ñoom te yàlla nag bu bëggee ci ñoom texe nañu tabaarakallah kon gëneel yi yaatu na ci ki nga xam ne dafay def itikaaf ak li muy def ci sa jëmm maanaam dalay tàggat day tax nga mën a teewlu day tax nga mën a toroxlu te julli ay xushuuc dañ ko ciy soxla maanaam julli teewlu gi dañ ko ciy soxla fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun mooy ki nga xam ni buy julli du teewlu ci biir julli gi léegi nag naafila loolu dafay wulli xolu jaam bi ba mu mën di teewlu boroomam bi subhaanahu wa taala léegi nag i'tikaaf bu ñu bàyyee bànneex yi mooy bàyyi soxna yi bàyyi lépp dem ca jàkk ja booloo fa nekk fa di jaamu yàlla loolu dafay tàggat. macha allah kon i'tikaaf tamit am na rôle boo xam ne daf koy joué ci xolu jaamu yàlla bi. ndax dina gën a saxal ci xol bi iman da ci saxal ihsaan te aussi dina ko mën a setal ndax dama naan jaamu yàlla boo gis na fekk mu nekk jaamu yàlla bu set te mbir julli mbooloo suñu borom dafa nekk loo xam ne ko ñu sopp la ndax julli kenn nit dama naan fayu benn nit la ngay am mais julli mbooloo suñu borom moo def ngëneel kon tey i'tikaaf boobu tey kon jaamu yàlla ku nekk war nga mën a weer sa njëgënaay daal di gedd salal tuuti war a mu koo def ndax donte 10 jours yu njëkk yi nag ñu mujj ci kese la nee naa suñu borom dafa jël ngëneel jox ñu lépp ñu doxal ko ci weeru koor parce que ne weeru koor danaan alxuraan karim ci la wàcc mais tamit ci 10 jours yu mujj yi ci la ñuy joxe li nga xam ne mooy muuru koor tey muuru koor oustaz am na ñoo xam ne war nañ ko joxe am ñoo xam ne waruñu ko joxe tey su ma nee oustaz ñan ñoo war a joxe muuru koor ak lan mooy ngëneel yu muuru koor da nga gis koo xam ne day génne murum koor fii ci Ndakaaru yóbbu ko Thiès ko fa joxe déedéet sharia waxul lool sharia dafa wax ni
sa dëkkandoo mooy 40 maisons sa droit moom ngay seet ki ko fa yelloo nga jox ko boo ko fa gisul ñëwal sa 40 maisons ci sa wàllu càmmoñ boo gisul ku ko fa yelloo nga seet sa kanam boo gisul ku ko fa yelloo nga seet sa ginnaaw foofu yëpp boo gisul ku ko fa yelloo nag nga door a génn nag foofu nga dëkk daal di dem feneen fu gën a jege foofu mais du taxul ñu ni da ngay génn Ndakaaru dem Thiès de mais da ngay xool fii ci Ndakaaru yow fi nga dëkk quartier ba ca topp nga seet foofu ko fa yelloo nga jox ko kon zakatul fitr nekkul da ngay xool ki la neex rek wala ki nga ko yéene rek nga jox ko mais am na miskin yoo xam ne ñoom ñoo ko yellool ñooñu lañ ko war a jox kon macha allah imam loolu leex na naan mais tey mu am loo xam ne tey population dañ koy jaawale muy zakatul fitr bi ak jaamu yàlla bi nga xam ne tawat moo tax woorul weeru koor kooku am na sarax boo xam ne daf ko war a génne mais am na ñoo xam dañ koy labal ci biir zakatul fitr déedéet ki nga xam ni moom mënul woor xam nga dafa ne la fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin loolu mooy ñan mooy ñi nga xam ni ñoom attanatuñu koor maanaam koo xam ni dafa màggat ba attanatul koor wala koo xam ne dafa am feebar bu dul wér attanul koor kooku dañ koy génneloo muddu mooy chaque jour dafay génne 2 kilos ceeb ba weeru koor bi di jeex moom sax may nañ ko bu ko neexee mu natt maanaam 60 kilos yëpp mu génnee ndoo ko loolu dañ ko koy may nañ ko ba tey ci début koor bi wala ci fin bi ci début koor bi wala ci fin bi yëpp waaw mais l'essentiel na génne muddu bi nga xam ne moom lañ koy génneloo ndax lan moom dafa mënul woor moo tax ñu may ko loolu de ki nga xam ni mënu ko maanaam da ko àttanul mais bokk la ki nga xam ne dafa feebar mais dana wér ki feebar di wér kenn du ko génnaloo murum koor de ndax bu wéree rek dafay fay moo tax mu ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayamin uxar gis nga moom la indi ba pare nag mu door a indi kële wa ala alladina yutiquunahu fi taami masakin fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum léegi nag zaka boobu kee di génne bokkul ak muurum koor bii maanaam mënuloo ni ah man comme mënuma te damay génne kii bi muddu yi dama koy génne naa bàyyi ba koor gi jeex ma def ko benn yoon rek ma boole ko ak zakatul fitre déedéet loolu mënta ne bu nekk ak yoonam la zakatul fitre dafa am à part amit waxtu bi ñu koy génne c'est que mënoo koo génne ci njëlbeenu koor da nga koy génne 2 jours avant wala 1 jour avant wala jour bi avant ñuy julli ji di ñëw loolu moom mënoo ko génne avant ñaari fan wala benn fan wala bisu julli gi par rapport ak muddu koor bi moom muddu koor moom bi nga tàmbalee bu la neexee chaque jour nga génne kilo bu la neexee nga génne loolu lépp nga joxe ko kon jaamu yàlla bi war na mën a xam ni muddu koor ak zakatul fitr bi 2 choses différentes la chose la yoo xam ne bu nekk suñu borom day fay yoon ku nekk yoonam la lay fay ku nekk sa yoon ngay gaax imaam tey ñu nekk ci 10 jours yi mucc yi tey ñu ne jaamu yàlla yi dañ cee war a gën a mën a farlu jaamu ci suñu borom tey sama mbokk jigéen ñi soo demee ci marché yi ñu ngi fa fees dell macha allah dafa mel ni comme si tey korité bi moo jël ampleur bi mais pas ngëneel bi nga xam ne suñu borom def na ko ci 10 jours yi mucc yi tey ban message ngay lancé sama mbokk jigéen ñi surtout waaw xam nga message bi mooy yàlla subhanahu wa taala bi mu ñu santee koor dafa ne résultat bi koor gi war a joxe mooy taqwallah yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun te la yàlla moom laallaam am na ba noppi da nga koy def rek gis résultat bi léegi nag foofu la ñuy xamee ñi nga xam ne ñoom dañ doon woor comme ni ko yàlla bëggee ak ñi nga xam ne dañ doon woor rek pour lan ko weeru koor ñëw na jullit laa damaa war a woor parce que ñu bari noonu la ñuy duggee ci koor gi ñoom danoo jàpp ni ay jullit lañu weeru koor tëru na rek dañuy woor fekk diirit koor farata la yàlla moo ko farataal ci jullit bi bu tëroo mu def ko bu koy def nag gis nga innamal a'malu binniyaat gis nga yéene ba farata la yéene bi kan nga koy yéene sa borom sa digganteeg sa borom la moo tax yàlla ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi koor man maa ko moom man maa koy fayal sama bopp kon yow mi nga xam ne da nga màng weeru koor bi ba weeru koor wi jëm ci jeex lan nga war a def da ngaa war a triste
lu tax parce que da nga amoon benn gan goo xam ni yow yaa ko war a teral mais gan gee lay teral te teral bu tedd la lay teral mooy lan mooy benn boo doon def ñu la koy fay fukk fii 700 lan lay fay juróom-ñaar fukk lan lay fay waaye weer woowu kay waroo yàkkamti mu jeex moo tax nag bu demee ciy jeex nag yow da ngaa war a triste yokk sa jaamu yàlla waratoo tal dara waroo tal lekk waroo tal naan waroo tal dara mais actuellement nii da ngay gis télévision boo jàpp ñu ngi commencé di annoncer soirée yi diw mooy tëgg béréb sàngam diw mooy tëgg béréb sàngam défilé de mode subhanallah te ñi koy def mooy jullit ñi wallaahi kon résultat bi nga xam ni moom la koor war a joxe ah ñooñu moom résultat boobu joxewul ci ñoom te nag li ci yéeme mooy na nga xool télévision yi ñi nga xam ni ñoom ñooy jiite émission diine yi ñoom ñooy annoncé soirée yi war a def macha allah jullit yi dañuy dafa mel ni weeru koor rek la ñu war a mën a jaamu yàlla wala weeru koor la ñu war a mën a nekk jullit parce que ci la ñuy changé colen yi ci la ñuy jël kol yi teg suñu bopp ci la ñuy col bu jot bi ci lañ mën a wax lu baax ak lépp mais su ne ba ki 10 jours yi day mel ni comme si suñu borom dafay seggaat ndax seggaat boobu muy seggaat moo tax képp lépp loo xam ne bàyyi woon nañ ko ci 20 jours yi njëkk yi ci 10 jours yi ci la ñuy jëlaat suñu yoon commencé comme ni ñu ko waxee tey marché yi soo demee musique yée ngi rëq lépp mi ngi rëq mu nekk loo xam ne doy waar la nit ki soo nee jullit nga yaakaar naa am na noo xam ne noonu nga war a melokaano kon ñu war a gën a bàyyiwaat suñu xel ci message bi nga xam ne lancé nga ko ñu ngi may wax ni li nga dese ci waxtu bariwul 2 minutes rek moo ñu dese kon nga tàggu téléspectateur Cheyba TV nga daal ñuy def jox dig daje incha allah rabbi ci ngëneelu ko waaw kay alhamdulilah rabbil alamin émission bi am na solo ndax dina tax nit ñi jàjjeeku war a dellu gannaaw ci ñi ci war a dellu gannaaw ñi ci war a gën a jëm ci kanam gën a jëm ci kanam góorgóorlu ci seen diggante ak seen borom te xam ne àdduna bi benn jaaruwaay la bu ñu war a jaar rek léegi incha allah dañuy wuy ji suñu borom kon nag diggante bi waruñu fi def lu ñaaw nañ leen góorgóorluwaat fexe bàyyi woon nañu jëw koor gi bu jeexee nañ continuer bàyyi jëw bàyyi woon nañu fen koor gi bu jeexee nañ continuer bàyyi ko bàyyi nañu bu koor gi jeexee nañu continuer bàyyi bon yooyu jigéen ñi man damaa defe ni woon soxna Amina jigéen ñi amuñu yére bu yiw mais koor gi bi mu tëloo jigéen boo gis yére wu yiw lay sol ba pare muuru teg ca man loolu yéem na ma lool kon moo lay wax ni jigéen ñi ñoo ko tey li lépp lu ñu nekkee ñoom ñoo ko tey jaamu yàlla weeru koor la jaamu yàlla du weeru koor jaamu yàlla bés bu nekk la ba ba ngay wuy ji sa borom yàlla nañu yàlla gën a xiirtal ci boppam musal ci seytaan bu nit seytaane bu jinne ñu ngi nuyu waa Cheyba TV yëpp di nuyu aussi caméraman yi ñoom Mouhamadul Amin Modou Fall ñëpp rek di la nuyu yow itam di la ziar soxna Amina di ñaan yàlla na yàlla dëgëral la yàlla na yàlla taxawu la yàlla na yàlla jàppale la yàlla yokk sa fatxu bi jaahi sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu kon mbokki téléspectateur Cheyba TV li leen indi loon ci seen ganu koor te ngeen xam ne àdduna du kër te àdduna jàppal ni examen rek lañ fi def résultat yi ñu ngi koy fekk yowmal xiyaam te jaam bu ne war nga mën a sàmm sa ëllëg ndax démb wees na tey ci la ñu nekk mais suñu tey moo déterminé suñu suba pour que ñu mën a am yaakaar ci suñu bopp te nit ku ne jàppal ne yaa war a fiddaaw sa bopp keroog yowmal xiyaam kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin di leen jox dig daje beneen yoon incha allahu rabbi beneen ganu koor ak ci beneen diwaan may remercier sama caméraman yi Pape Modou Fall maa ngi koy remercier bu baax di ko ziar di ziar sama papa Lamine bu baax a baax di ziar aussi waa kër gi nga xam ne ñoom ñooy ko dalal di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen jàmm suñu borom defal leen wér kàttan leen ci barke Seydina Muhammad assalaamu aleykum wa rahmatullah دين باري ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد باري ربي خطابا لا يليق بنا واو فاغفر لعبد من سيد الحاج مالك له ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع
زاهد بارئ إلهي يا ربي توبة كاملة وستر خطايا يا ربي أي أستا محمدني ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد بارئ هناك كما في ذي محاربنا يا الله يا ربي ضحذحني عن النار محمدني فستر هناك كما في ذي محاربنا يا الله يا ربي زحزحني عن النار يا الله يا ربي زحزحني عن النار واو يا الله يا ربي زحزحني عن النار أمودني يا الله يا ربي زحزحني عن النار يا الله يا ربي زحزحني عن النار صلاة وتسليم على قمر من نوره ليل محمدني أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار واو نيل ما نلنا من أنوار محمدني من نوره نيل ما لله من الوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار والآل وصحبي وأقمار الأوفات ومن واو سبيلهم سلكوا ربي من أبرار والآل والصحب أقمار العوفات ومن سبيلهم سلكوا ربي من أبرار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين